5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifuru 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar mbir mu doy waar daat nay xewati ci réew mi di Sénégal docteur Babacar Niang nekk nag njiital clinique boobee nga xam ne rek Ousmane Sonko ci la nekkoon mu di rek suma assistance jamono ji nag ña ngi ñuy xamal di ñu yëgal nekk nga xam ne rek moo di docteur Babacar Niang moomee nag daat nañ koy teg loxo ginnaaw ba nga xamee ne rek ña ngi ko doon wër nag jamono ji nag daat nañ koy teg loxo yóbbu ko fa nga xam ne rek moo di ca Ndakaaru sûreté urbaine ci ak fàttali nga xam ne rek moo di docteur Babacar Niang nag nekk njiital clinique boobee nag di suma assistance jamono ji nag daat nañ koy teg loxo fa nga xam ne rek fal Ousmane Sonko nekkoon ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne rek daan nay jànkonte ak moom ci alxames bi ñu weesu jamono ji nag moom Ousmane Sonko nag daan nay dellu fa nga xam ne rek moo di ca këram cité kër góor gi kii nga xam ne rek moo di docteur Babacar Niang nag daat nañ koy teg loxo mu nekk loo xam ne itam doy na waar lool ki nga xam ne rek moo di docteur Babacar Niang jamono ji nag mi ngi ci loxoy yoon actuellement ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi bëri ñi ngi ñaawlu jamono ji nag ñi nga xam ne rek ñu ngi leen di jàpp saa bu nekk rek di leen tëj ci koso yi mu nekk loo xam ne doy na waar lool ci réew mi di Sénégal saa bu nekk rek ñuy dégg jàpp nañ kii bàyyi nañ kii mu nekk loo xam ne kenn xamul lu mu doon jamono ji ci réew mi di Sénégal.